وكان نكون سيدي سما سنگ أبو الحسن السادلي يقول لما علم بخمي الله يلا حز تدنا وجلت مماغ ما لا خمني سيقال قصتنا ديفي wax في هذه الطائفة جبل كورل علامات لا خمني سبق جيتو النبي ci mom alhilmu xam xam ba alqadim bay aji jitu bada ajekena mom yalla subhanahu wa ta'ala bi nafsi ci bopam faqadate mu até ala qawmin ci aw nit taxrada ñu gëduna an walis ñoom bi shaqay ci taxédi fa nasabo tañu askan lo jëm ci mom zawjatan soxna wa waladan ak doom wa jaxlu tañu def ko maghlul al yaday mi ko ngëx yaari loxo fa iza baxa dem xatna darhul wali xolub wali wa shiddiq ak deugala kon ba li ajli kalamin ngir wax xeyna jojo xef na ko fi ci mom min kufrin ci am weddi wa zandaqatin akuk zandaqa wa khayri zalik al ludul lolé nadatu woko manam ayuko hawatiful haqqi way xaci baati bayiko ci yalla taala nako allazi li nga xamne xila waxef nako fi ka ci yow huwa mom wasfuko moy saw melo lawla fadli bul ko sama gënel alayka ci yow ama tara ndax do gis ikhwanaka say mbokk min bani adama kay fa waqaxona ka ñu tabbe fi janibi ci sama walu fi janibi wa nasabu tan askan ilay jëm ci man ma lo xamne la yam baxi du yalla fa in lam yan sharih dem ubbiku manam ab xolam wala dundum ubbiku lima ñeel la nga xamne xila waxef nako fi ci mom ba li fi nek in qabada ngebuna nadatu delu ko waxat hawatiful haqqi way xaci kaddu baatu bi yalla aydan batay aydan ko amalaka ndax ñeelu la fi ci man uswatun ay royteef taqad khila waxef na fi ci man ma lo xamne la yel yuxu di yalla di jëlali sama mag waxiyata waxes fi muhammad ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ikhwani ak mbokam min nabiyina ci ayonante ma lo xamne la yel yuxu di yalla bi maratibihim seen daraja bi maratibihim min ashihari al jabar wal junoon ak ndof wa annahum ak naka ñoom la yuridon duñu nam la yuridona bi daa'im seenu wote ila riyasat ndare bëgg kilifteef abul hasan al-jazili mo mu nenon yalla naka jek da xamone ne gaay yu bax yi faaw ñu tegg leeni baat bu daal di bayyi nak mom ci bopum limi mag mag ñukoy teggi baat nga xamne am ñu koy waxal doom ak soxna yahudina yadullahi mawlula ak wax yu doy waar ci kaw loolu nag xeejub yàlla buñ ko dee teg ay baat man naam sax ñu naa ko ak yéefar nga mbaa da ngay feeñal ak njulit waaye ak yéefar nga ak kéefar nga nëbbu ñu wax zandaqa moy nëbbu kéefar tay feeñal l'islam suñ borom bu demee ba waaye ñu koy tuuma mel noonu da koy ayu ne ko ah loolu ñu wax ci yow day jàppal ne maa la baaxe ba nexul ci yow waaye buñ ko ne sama baax nga sama ngëneel loolu ñu wax nekk ci yow boole ci te koy doon ci man dara kon nag war ngaa sant te muñ waaye yàlla ji nga xam ne nag moom la yàlla ayu wax ko kàddu yooyu bu fekkee ni taxut aw naqaram dañ taxul xolam ubbi ko ci dañ koy baatalaka yekkaka sonal yàlla ne ko li wóor daal mooy royal ci man roy ci yonante bi ak ay mbokk yonante ñoom ñëpp bu dee man lu ne sama jaam ñi yekk nañ ma ko bu dee muhammad mbaa kenn ci mbokk yooyu ñu di ay yonante lu ne ci ay baat yu doy waar ak jëf yu metti jëmal nañ ko ci ñoom niki moom day ab jabar la moom daa dof moom day daa bëgg rek kilifteef di wax naa yàlla mu yónni waaye kenn yónniwu ko yu mel nii day muhammad ak ay mbokk yonanteem dégg nañ ko ba tàyyi kon nag yow sama xejj bi royal ci man roy ci sama yonante yooyu fa iza amanta boo janalee an nazara
seet ba fii hada ci lii xalimta nga xam ne annama naka la nga xam ne sadara xew na li janaabi hadal wali ñeel wàllu wili waliyu mimma ci la nga xam ne laa yali xuddi yàlla bi ci moom bi sababi nasara ci sababu nasaraan yi innama huwa naka moom li izhaari fadlihi ñeel na feeñal ngëneelam rek wa tabyini xaqiqatihi ak leeral ab dëgg-dëggam wali yakuna ak ngir mu nekk muqtadiyan di ajroy bil ambiyaay ca yonante ya wal awliyaay ak wali qabla woo ci ak jëkkam alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom ridwanullahi ngërëmal yàlla wa inna rajula te naka waaja moo bu talan ku ñu natt la xalaa xasabi diinihi ci jëm diineem wa fi haza nekk na ci lii kifaayatun ak doy li man ñeel ka nga xam ne waffaqahoo dëppale na ko allahu tabaraka wa taala mu ne li ma la wax lépp nag boo ko seetloo bu baax xam ne Sëñ Tuubaa li ko tubaab bi doon def du dara lu may li yàlla def ngir wane darajey Sëñ Tuubaa ak bu ko tegee ci kaw ñëpp xam ne li tax mu teg ko ca kaw ndax ku jaar fu kenn jaarut def lu kenn defut faawu yàlla teg la fu mu tegul kenn ak bëgg rek awale Sëñ Tuubaa fu mu awale woon yonante yaag xeejam yu baax yi ko jiitu woon ndegam moom kenn ku ne na sa diine toll rek na la sa nattuy toll na la sa aj comme Sëñ Tuubaa li mu am ci nattu wane ne moo féete kaw ñëpp moo gën a dëgër diine ñëpp moo tax mu ëppale ay nattu ñëpp ëppale pay ak daraja ngërëm nag ñëpp tey ak ëllëg mu ne li ma wax nag defe naa ne doy na tegtal ci li ma bëggoon a leeral ci googu wàll ci mbirum sëriñ bi ku am tawfiq rek bu déggee li ma wax daal di koy mën a doyloo xame ca la mu ca xamutoon fas lu li ab dog la si dikri kayfiyati muwaazabatihi ci tudd melaw taqoom nga saxam nga farloo nga alal ibadati ci jaamu yàlla hafizahu llahu wa nafaxana bihi amin xal yi layya yéen sama yaari xarit yi hada lii rabuhu hazata mooy kërug hazza wala boog mooy pàkkub hazza faqilaa dal leen di rat dal leen di yeew xalu say kuma seen yaari gëléem yu ndaw yi tuma bukkiyaa topp ngeen jooy xaysu xàllat fa mu wàcc day dugg ci beneen dog te mooy dog bi muy xamlee ni sëñ bi farloo woon ci jaamu yàlla boroomam baraw ci ñëpp mu tàmbalee ko bayitu ki waxoon ne yéen sama yaari xarit yi ak si ngeen ci kërug Assa mbaa boog barab bam dëkkoon daal kon nag yeewu leen seeni gëléem fii dimbali ma ci jooy ko moom Assa dañ daan def rek boo amee sab soppe bu dee ñoom soppe bu jigéen boo doxee ba àgg ci kër goo ko masoon a xame ngeen xamante woon fa rek day mel ni sa àdduna jëpp day tukki borom bayit yi nag wax yaari àndooy ne leen yeewu leen fii seeni gëléem te dimbali ma ci jooy yi dan doon dox waaye àgg nan wàcc leen te yeewu seeni gëléem àgg nan moom mitaal yi daa bëgg a wax ne mbirum sëñ bi boo ci dee wax ba àgg ci na mu farloo woon ci jaamu yàlla léppam di jaamu yàlla say boo xam ne àgg nga ci àgguwaay ba foofu moom loo fa wax am loo bàyyi loo xam ne waxoo ko mu tàmbalee ko ci yàllam xamal jaxalana yàlla nanu def allahu yàlla tabaraka wa taala wa iyaak ak yow mi man nu bokk ci ña nga xam ne hada jubal na leen min ibadihi ci ay jaamam
wa adkhalanaate yal nanu tàbbal fi zumrati awliyaihi ci mbooloom ay xejjam wa ubbaadihi ak way jaamoom wa jaxalanaate yal nanu def mi man nuy koo xam ne istaxala soxla woona bihi ci moom xam man si wax walis képp ku bokkut ak moom fa qarrabahu te mu jegeel ko bi dalika alfi'li ci joojee jëf wa awaahu te mu fat ko xamal ne ann haadal waliya naka wi ne waliyu allasi wa nga xam ne ibtahaja bëgge na ba taaroona bi ci moom azzamaanu jamono was daana te mu waaje ko wa taxalla te takaayoo bi ci moom jamihul aqtaari mboolem wàll ya wala boog péey ya wal buldaani ak dëkk ya wa umirat te dundaleef bi ci moom ardul ibadati suufus jaamu wa shari'ati ak shari'a wa gadat te mu xëy moom suuf sa bi ci sababu kilifa gi wali wi min baadi mahliha ci gannaaw bekkooram ba daa def nag min baadi mahlina ci gannaaw sunu bekkoor marixatan di aji sëq di aji naat wa tazayyanat te waaje bi ci moom kullu baadiyatin bépp àll wa misrin ak bépp njënde wa tawwajahu te ndëppal ko allahu yàlla bitaajil hissi ci ndëppal tedd nga wa nasri ak ndimbal daawaahu saafara na ko allahu yàlla min al amraadi ci mboolem xeet tawat ya allati ya nga xam ne tufsidu dañuy yàq al insaana nit bi wuqoo fii ca taxawam nga inda amrihi fa ndigalam wa nahyi akuk tereem wa tabaxurihi ak jéejoom nga fil quraan ci al quraan wal hadis ak hadis wa xamalihi ak jëfeem nga bil xilmi ci xam-xam ba al mustaxrij bari biñ génnee min huma ñoom ñaar fa sarafate mu wëlbati jamiha aadaihi mboolem cërëm ya fi taaxatillah ci topp yàlla taala wa xadda te mu damm basarahoo gisam ba wa kaffate mu fekk lisaanahoo làmmiñam wa taxaawada nag noonu la ñëwee ca fañ ko doon sottee nee na wa taxaawada mook wa xaawada ñooy bokk waaye xaawada daa gën a bari ci jëfandikoo te mu sàmmoonte xalaa saa'iri jawaarihi ci mboolem ay cëram min jamihil maasi ci mboolem moy yi ma nadara musta xool ila muharramin jëm ci luñ araamal wala akala te musta lekk xiibatu muslimin jawub julit wala xaqarahoo te mus koo xeeb wala saxa te musta doxe bi namimatin ci rambàcc wala ftaraate musta dóor xalallahi ci kaw yàlla kadiban wenn fen imtisaala ngir topp li kitaabillahi ñeel téereb yàlla ba wali hadisi rasulihi alayhi salaatu wasalaam qaala azza wa jalla qul waxal lil muminina ñeel way gëm ñu góor ña yaxuddoo ñu damm min absaarihim seeni bët al aaya mottali laaya ba nga ca sóoratu nuur tolloog limu fanweer wa qaala alayhi salaatu wasalaam an nadratu xool sax mun fett la mas moomun gudduguñ tooke min sihaami iblisa ci fett iblis almarjoomi kadi kuñ jam li annaha ngir naka moom xool kaddu xoo day woote ilal fikri jëm ci xalaat wal fikru xalaat yaddu xoo day woote ilal zina jëm ci njaaloo wa qaala taala wala yoxotob bu jëw mukk baadukum lenn ci yéen baadan lenn ca xujuraat la nekk laaya ba tolloog li mu fukk ak ñaar wa qaala alayhi salaatu wasalaam kul muslimi lépp julit xaraamun aji araam la alal muslimi ci mbokkum julit damuhoo deretam wa maaluhoo ak alalam wa irduhoo akub deram wa qaala taala laa yasxar bu reetaan mukk qawmun aw góor min qawmin ci aw góor xasa an yakunu xëy na lee ñu nekk xayran diggan minhum ca ñoom qawmun ji moo daa firi aw nit waaye wala nisaun min nisaayin ba ca topp moo tax ñuy firee qawmun min qawmin bu ay góor di reetaan ay góor tegaat ca bu ay jigéen di reetaan ay jigéen ba tey ma nga ca xujuraat
wa qala ta'ala wala tuti' bu top kull halafin kep ku ab giñakon mahin ku di ko doyadal hammasin ku di ab jawakon masha'in tay ab doxkat bi nga min ci rambaaj moti laaya ba mu nga ca suratul qalam lim ba tollu fukk jëm fukk ak benn wa qala sallallahu alayhi wa sallam sharru ibadillahi yes ci jaam yalla yi al masha'una ñoy doxa kon ya manam way doxé kat ya bin nami ci rambaaj al mufarriquna ñu way tekkale baynal ahibati digante soppe ya wa qala ta'ala inma yaftari nakadana dur al kadhiba sanwa الذين ñinga xamne la yu ñoom duñu gëm bi ayatillahi ci laay yalla yi la yu mënu bi ayatillah motli laay ja nga ci surat nahli lim ba tolok témé rek juromel wa qala alayhi salatu wassalam man arada ku bëgg an yalhana mu molu nafsahu bopam falek zit na fen fam tasalate mu top hazali kullahu lakum wa hamilate mu jëfé bi ci mom ila ghayri zalika jëm lu dul lolé min al ayati ci laye wal ahadith al hadithiyya al waridati ajrat fi misli hasa ci kam li mune kana bu ma ñaané mag yow mi deglu limay wax ba ngay jang lima bind kana bu ma ñaané yalla boole na ci jaamam ñamu jugal dogal na ci biir ay xejjam ak ña farlu ci diko top saayu ne bool ni tam ci ñi nga xamne dañ ko yitté mom yalla ba talu ñu leneen tax nak mu dal leen di jégel bopam fatal leen bopam ca fatukayam ba gannaaw ma ñaané yalla bool na ci ñooñu dama bëgg nga xamne serigne bi muy serigne Touba day jëm jo xamne diko yalla wacce aduna sepp dafa bëgg ci mom melne moy waccay aduna melne bi ñoguton aduna dafa rappon naqare xol naka mu ne cëpp rek aduna melni lu am takay ak waajtaay ya gëna kawé ci xéetu waajtaay ak takay yalla dundal ci mom shariha ak haqiqa melni bu fekkone ne suuf si dafa rappon lool ndax wéet ci shariha ak haqiqa bi señ bi ñëwé kon suuf si dund na lool naat lool ci gannaaw bam bekkooree dëkk boo ma sa dem njëkk sëñ bi di feeñ nga taxaw taxawaayam bi day mel ne mook àll baayam luñ fay xayma naka ngéejoo amu fa naka sëñ bi ñëw nag kër àll yépp marché ci defaru waaj ba jekk ku ne di ko xaymem mu ne sëñ bi day yàlla ko tàggaleeg lépp luy xeetu jàngoroy xol mbaa xel moo xam ne nii man naa dox diggante nit ak boroomam niki lépp luy tee nit ci mën a taxaw ci ndigal ak tere na yàlla bëggee yàllaa ko mayit bu géeju ci alquran ak hadith yi nga xam ne ñooy cosaani xam-xam géej ci ñoom ñaar géej waale nag ci lépp lu soqi ko ci ñoom ñaar yàlla may ko sàmmal ko ay cëram ba lépp luy xeetu mooy rek ci zahir ak batin mu musal ko ca te mën ngaa jëkk a tudd bët ak làmmeñ ndax bët ak làmmeñ dañoo bokk yi nga xam ne dañoo mën a gaaw yàqal nit lool digganteem ak boroomam yàlla sàmmal na ko bëtam ba musta xool mukk lu araam
yàlla sàmmal ko làmmiñam ba luy nuru jëw mbaa xeeb ab julit mbaa rambaaj mbaa wax lu amut musu caa jege dara dara ndax xam na ko yàlla bañe ak nam ci tëkkoo ak ni ko addis indi ak nam ci tëkkoo te moom du jege dara dara lu yàlla bëggut ab julit ni war a sàmmi ay bëtam alquran andi na ko ci xullil muminin yaxuddu min absaarihim teg ci wa xullil muminaat yaxuddna min absaarihin yonante bi neel ñi gëm yàlla muy ñu góor muy ñu jigéen nañu téye seeni bët bañ cee xool lu ñu warta xool ak ba addis ba ne xool dafa mel ne ak fett la gu bokk ci fetti iblis yi di fett gu mu tooke kum ko jam rek nga yàqu ba addis ba ne xool daa mel ne fett gu bokk ci fetti iblis yi mu tooke ko ku moytu nag xool bu aay boobu te ragal yàlla rek tax yàlla may ko gëm goo xam ne day àgg ci daj neexitu gëm ga ca xolam yi tax nag ñu ne xool noonu la bone mooy lu say bët tegu rek danga koy la tàmbalee xalaat mooy loo xelmati rek tàmbali koo xalaat te nag lu mu xelmati moom nit ba tàmbali koo xalaat rek xalaat ba moo koy ñor di jëmee ci jëfe loolee moo tax ñu naa xalaat boobule mën na ko yóbbu ci njaaloo mbaalu ko nuru kon daal nit nay seetlu la toq ci am xelam bala mu caa xalaat mu wóor ko ne lu baax la ndax bu dee safaan moom da koy ñor di rek jëmee ci ab safaan nga jëw itam borom bi nee na da ngeen moytu ñenn ci yéen di jëw ña ca des ba misaali ko sax ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan fa karihtumuh ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu tiim ko di ko lekk te wane ne jëw noonu la ñaawe ndegam seexlu ngeen nag lekk seen yàpp mbokk kon na ngeen seexlu jëw ko itam ak ba addis ba ne julitay mbokkam te na ko wóor ne kat war naa moytu dereti mbokkum julitam ak alalam akub deram balaa kenn am sax julit gu mat a mat mbokkum julitam mucc ci lori làmmiñam mucc ci lori loxoom ak ba borom bi ne bu ñenn ci julit ñi di reetaan ñu ca des ndax boo demee ñi reetaan ñoo gën ñay reetaane ak ba addis ba ne nit daal day na ko sëkk ak mbon mu jekki di xeeb mbokkum julitam maanaam daal xeeb sa mbokkum julit doy na sëkk ak mbon ak yàlla ne yonante bi wala tuti kulla xallaafin mahin ci saaru alqalam ne ko moytu la topp koo xam ne day jekki di waat rek di waat ku ñàkk solo kuy dox di jëw ak rambaaj rek moytu la topp ku mel noonu ak ba addis ba ne ñu yées ci jaam yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañuy dox di rambaaj di teqale diggante ay soppe mu ne nag sëñ bi li yàlla wax ak yonante bi wax moom la dégg te gëm ko jàpp ko jëfe ko ci biir ak biti mosu caa bàyyi dara bu dee lu ñuy jëf mu jëf ko ba àgg ci dayo ba bu dee lu ñuy war a moytu mosu koo jege benn yoon moo tax mu daaneele dog boobu ne fam tasala te mu topp moom sëriñ bi haza lii kullahu léppam wa amila te mu jëfee bi ci loolu ila xëyri zalika